Salaamaaleykum wa rahmatullah Seydina Omar Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare di la ndokkeel bu baax a baax si sa tool bi nga xamante ni mooy sa toolu maalo bi nga xamante ni yaa ko bay fii si diwaanu Ndiaye Ndiaye Wolof nag ku ko xamul mu ngi nekk région de Fatick département de Foundiougne arrondissement de Djilor si commune Diossong Seydina Omar Mbaye di kenn si naataangooy Ndiaye Ndiaye TV tey moom nañ fas yéene seeti fële si toolam kon Seydina Omar ñu ngi lay nuyu. aleykum salaam wa rahmatullah Ibrahima Touré ñu lay fay bu baax a baax di la delloo ziare bu baax di wax macha allah waaw di la ziare bu baax di ziare képp kuy teewlu émission bi macha allah waaw di fas kine ñëw yéen rek si image bi ñu fas kine dugalal leen si tool bu xamante ni ñoo ko bàyyi rek incha allah rabbi ñu fas kine laaj ay questions yi tontu ko si rek soobee yàlla. macha allah kon Seydina Omar yaa bay maalo mais maalo bi mel nii moom yaa ngi koy door a bay ndax maalo yi ren ñu bayoon si dëkk bi daa mel ni bëri na est-ce que maalo yëpp réussir nañ comme sa bos wala. macha allah Seydina Omar leen ndokk baax a baax ginnaaw loolu maalo bi yow yaa ko bay ak maalo bi nan la demee yàgg ngaa bay ceeb wala yow yaa ngi koy door a bay ren bi mooy sa première fois nga koy bay wala yàgg nga ko bay. waaw Ibrahima Touré macha allah question bi am na solo maalo bi man maa ko bay man maa ko gratter si oto bi ji ko xotti ko engrais ko irrigué ko waaw lépp loo xamante ni dañ koy def si gàncax daal man def naa ko te yàgg naa di bay maalo waaw maalo moom yàgg naa di ko bay mën naa wax ne 10 ans maa ngi bay maalo wala lu ko ëpp mais bu ma commencé bay ba léegi bu réussir nii bu rafetee nii moom daan naa ko am de mais bii moom benn la si yooyu noonu yoo ne macha allah maalo mi moom. macha allah ñi bayoon foofu bëri na mais daal dafa mel ni daal sa bos daal moo si gën a taxaw kon waaw am na solo maalo mi ren nu mu demee dama gis at yi gars yi dañ daan bay maalo mais li si ëpp ndox mi dara daan yàq xam nga fu ndox lu ndox war a defar moom ndox di ko yàq at yi dañ gis ndox daan na bëri lool si àllu Njaay Njaay bi maalo yu si bëri daan nañ effet ren ndox moom daa amul wala. waaw bayoon maalo dëkk bi bëri na trop am na ñoo xamante ne seen maalo yi normal na mais am na ñoo xamante ne dañoo ésegle waaw bëri na ñu réussir na si seen maalo mais am na ñoo xamante ne des na trop parce que ndox mu waroon a am carrément ba sauver seen maalo ndox moom leen amut ba tax na moo tax ñu bëri dañuy ésegle parce que côté bu ma nekkoon rek man suma tool côté bu nekkee noonu bëri na ñu fa bayoon mais ñoom ñëpp dañoo ésegle sama maalo bi kese moom moo fa taxaw kon boobu rek firndeel na si. macha allah loolu am na solo. beneen bi may laaj mooy ndax yéen maalo ba ngeen daan bay at yi ak ba ngeen bay ren ndax benn la wala déet maalo yi ngeen daan bay benn la ak mbay mi ren nan la demee engrais beeg yooyu noonu. oui Ibrahima waaw mën naa ko fi ne daal man ceeb yi xamante teg naa si sama bët moom jàpp naa ne sama bos moo si gën a normal mais ba tamit comme tamit li nga wax noonu comme année yi passé ndox mi daan yàq ceeb yu bëri waaw mais ren nag ndox mi yàqu ceeb yu bëri parce que ndox mi dafa manqué ren ba tax na ndox mi ni mu daan yàq ceeb yi da daan bëri ba pare dafa daan yàgg trop yàgg bu mu fa daan yàgg noonu nag bu maalo bi nëbee rek day daanu si biir bu baax day yàq lu bëri loolu moo ko daan waral mais ren nag loolu amut moom macha allah ndox bëriwul mais am na maalo yoo xamante ni normal la seen borom faraatu neen si yàq neen si waaw macha allah. am na solo Omar Mbaye yow daal li nga bay si ngay génne jiwu waaye loolu la gars yi di wax di ne aw baykat moom wala toog di xaar état di ko jox jiwu li nga bay si ngay denc jiwu macha allah am na solo kon instant bi yow lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy auditeurs yu Ndiaye Ndiaye TV ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy sa mbokki baykat yi foofu si diwaanu Ndiaye Ndiaye lan nga leen di ñaax si wàllum maalo mi. waaw man moom maalo bu ma daan bay laa bay ba léegi jiw bu ma daan bay dama si ut jiw denc moom laay bay am na ñu nag ñu xamante ne dañoo am projet maalo moom leen bay dañoo am engrais mais man bokkuma si ñooy noonu awma si projet boobu
maalo bu ma daan denc si laay bay waaw dem jënd engrais ñoo des waaw moo tax mais am na ñuy xamante ne de professionnel dangay dem jënd saako maalo ba pare ñu jox la engrais mais man bokkuma si yooyu bokkuma si projet boobu suma jiwu bopp moom laa ji dem jënd engrais def si. macha allah am na solo kon lan mooy chef de la fin nga tàggatoo ak sama mbokki auditeurs yi Ndiaye Ndiaye TV. waaw mu ngi noonu ba tey rek ñu continuer di wax ne ñu ngi kontaan ci émission bi ni mu doon doxee rek waaw comme lu may wax samay mbokk ak sama mbokk Ndiaye TV di kontaan ci ñoom te di leen bëggee bu baax a baax di wax ne kontaan ne macha allah am na solo sama di wax sama mbokk baykat ne baykat moom lii rek la am bëggul lu bay mu baax moo koy tax a sonn kon li ñuy bay war nañ see mën a fexe ba am si loo xamante ni bu déwénee mën nañ ko war a taxaw jiyaat dëgg la nag état day dimbale baykat mais tamit baykat dëgg du xaar état toujours da nga war a pare bu état ñuy fekk la mu tëddil la waaw loolu am na solo bu état ñëwee mu tëddil la te dañuy wax ne ndimbal na fekk loxo borom te état bu lay dimbale fekk sa loxo nekk si bu bois day gën a yomb si yow rek loolu di kontaan bu baax a baax di wax. si naawar macha allah am na solo doomu ni yaay yoo xamante ni duñ joxe dara gannaaw nag moom après nag ma jox benn saako yaa Habib yéen a yem kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di nuyu suñuy correspondant yi nga xamante ni ñu ngi foofu nekk diwaanu Ndiaye Ndiaye di si jiital Oustaz Thiam ñu gën koo xam si Bamba Mot Fatou Habib yéen ñëpp ñu ngi leen di béggee di leen ziar.